salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nekk xalif général bu murit di siyaar di nuyu sunu sëriñ di Cheikh Ahmadul Basir Anta Ñaŋ di xalif Cheikh Ibrahim ak njabootu Cheikh Ibrahima Fati gépp di rafetlu itam jataay bi bis bi nga xam ne it moom la ñu dégmal di bisub Cheikh Ibrahim di bisub képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu murit ndax weeru saxbaan wi day sunu weer ndax li nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy def di fukki fan yi ak juróom ci weer wi mooy bi nga xamee ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul jóge na ci tukki bu mag bi mu defoon te bàyyee woon sunu way jur njaboot gi ak yoon wi bi mu ñëwee 1902 ca Ndar la yónni Serigne Issa Diène mu fekk borom daaru mu daaru ma naan gee ca Touba mu woo borom daaru mu dikk wuji Serigne Touba Ndar muy gise buñ jëkk a def ci saayir loola itam moom la ñuy màggal fii nu toll fekk na la ko jëkk mi ngi wàccoon liggéey ñaar fukki fan ak ñeent ci weer wi Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne moo jëkk a nekk xalifaam di ko màggal tàmbale ko ci 1943 44 ndax 43 la sëñ bi wàcc liggéey Cheikh Moustapha mi fi nekkoon Serigne Touba ci moom la ko laajoon ndigal jaaree lettre bi Cheikh Abdoul Khoudous mu jox ko ci ndigal kon ñu ngi ko jëkk a màggal 1944 bi ñu ñëwee ba 1945 nag nga xam ne mooy wax di ñaareelu màggal ga si ñetti fan di baax la Cheikh Moustapha wàcc liggéey waaye teewul nag ñu jàll di ko màggal ba ci jamono 1955 sëñ Fallou door a joxe ndigal ci nañ ko indi ci bis bii nga xam ne bisu mbégte la booy nag di bisum naqar kon bisum naqar bisu bànneex bi moo ko gën sëñ Fallou moo ko indi fii booba it lañ ko tàmbali di ko màggal ba jamono tey jii bi nga xam ne sëñ Abdou Khoudous nekk na xalif dafa wax ne Cheikh Moustapha Mbacké de moo nu joxoon ndigal li fii sëñ Fallou ko fi indi sëñ Abdou Lahad yow mi sëñ Touba bis na tey boo ne nañ ko toxal ñu toxal ko loolee teel ñu dund ba nëgëni si rek kon nag noo ngi